waa salaamaaleykum ziar ñëpp bëggee ñëpp màggal oblige ñoo ngi fii nii tey ci biir Touba Mbacké ak kan Fekh TV am leen woon beneen facetu màggal di ngeen gis lépp ak seen TV lan lañ leen waxoon avant pendant et après le màggal lépp siyaare bëggee yéen a ngi dégg noonu jaa ngi yëg si kar yi waaw mais ma bro alu topp ma ñu dem ñu dugg ci waañ bi nga gis xale yu jigéen ñi nii soxna yi maa ngi leen di ziar mbaa yéen a ngi am jàmm baax a baax a baax waaw gis nga ñoo ngi nii ak waa Fekh TV kër sëñ Medoune Seye borom Tawfekh gars yi fas yéene defar bernde yi teraanga yaa ngi noonu gars yi ngeen di gis mu yaatu wax dëgg neex yàlla liggéeyal Serigne Touba képp lii ku ko gis xam ne wax dëgg neex yàlla gars yi ñu ngi koy ñefe di ko jaayante suba ba tey ñu ngi ci waañ bi sonn tàngoor bi alaaj dërëm gaajo ñu fekk la fii nga nekk fii ci biir waañ bi parce que yéene liggéeyal Serigne Touba rek kër sëñ Medoune Seye borom Tawfekh. waaw Cisco maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay di sant yàlla julli ci yonent bi waaw tey ñoo ngi ci màggal gi muy màggalu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul borom assiru mahal abrari xiina assiru wasannal hidaani unaka assiru kooku moo ne woon kunkaati man li durri wal bu saatanan xasdan wa taxlul ji la yaa mutaalim ndeysaan kooku la ñu fekk ci tey jii Touba muy bisam bi nga xamante ni nii mooy ñun sunu bis ñun murid yi bis bii mooy bis bi ñu gën a fonk bis bi te bis Serigne Touba bi ci la bokk waaw kàddu yi rafet na murid amul lu dul màggal Serigne Touba ñu ñëw xool waañ bi ndax gars yi depuis suba ñi ngi fi sonn nekk ci bernde yi ginaar yaa ngi ni dërëm li yaa ngi na de. waaw lii la Serigne Touba digle woon benn bis bi soxla naa ci ñett muy jàng alquranul karim ak bernde ak taggal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boo ñëwee Touba di nga gis ne ñoo ngi tagg yonent bi ñoo ngi jàng alquranul karim xasida yaa ngi jolli lépp a ngi jolli lépp nag da koo def addiya Seyduna Muhammad jeex na kookoy alaaj dërëm gaajo léegi ma def nii xam nga dara ngu tuuti rek xaw na xat nag waaye xam nga beneen daanaa na ngi nii muy Balla suba ba tey toogul nekk ci waañ bi di jaayante di séddale mi ngi xool ndax nit ñi lekk na ñoom lekk ñu Balla calculer ko noonu waaw sama gars yi baax sama gars yi baax waaw mais dara rek nekk ci lii rek bi ñuy def ba dañu ñëw pour jàppale waa daara ji parce que daara ji ñoom ñooy ñi nga xam ne nii ñoom la leen teg loxo bon puisque ñoom ñoo mënoon a toog gérer dañoo ñëw lépp bàyyi ko ñun ñu jàppale leen ànd ceeg ñoom ñu xam ne benn famille la ku ko xam ni soxna Jaara Sey la ak borom Tawfekh comme ni ñu jaxasoo rek noonu lañ jaxasoo ak daara ji waa kër Tawfekh la ak waa kër soxna Jaara looloo tax moom fi mu toll nii màggal gi mënuñ ci dara rek lu dul ngeen bàyyi ñu berneel gars yi rek wax ji fi mu toll nii moom wax moom dafay xaw a jafe tuuti nan berneel gars yi. jeex na ñu bàyyi gars yi berneel gars yi ñu avancé waat tuuti nii xuus ndax affaire yaa ngi nii plate yaa ngi nii ñu orné ba tey biir kër sëñ Medoune Seye borom Tawfekh plate yaa ngi nii suba ba tey gars yi wax dëgg neex yàlla rey gëléem nag xar ginaar bàyyiwuñu dara wax dëgg neex yàlla képp ku ñëw di nga xéewalu si kar yaa ngi jolli yaakaar naa ni fu mu toll nii moom nit ñi yëgatuñu sax tàngoor bi ndax contentement ak mbégte bi nga xamante ni ki nii mooy jëmm jooju Serigne Touba li mu liggéeyal ay jaamam ku ne mën na see jariñu allo damay tourner rek dem fee ne ñu xool soxna yi naaj bi tàng na tàngoor bi mais ba tey ñi ngi ci waañ bi nekk ci boobu ba tey soxna si ñaari kàddu rek ñaar. macha allah dara jeexu fi macha allah waaw ñu ngi màggal daal sant borom Tawfekh bu wér a wér macha allah. fekk leen ci waañ bi lu mu tàng ngeen nekk fi di servir nit ñi di joxe lekk nit ñi di lekk ba suur lan moo waral loolu. xanaa lépp rek Tawfekh rek la macha allah ñun suñu lépp Tawfekh la. màggal bés bi berne. jaara waaw lépp daal ñoom la bésu berne di safan macha allah. d'accord ba tey ci biir waañ bi beneen soxnaa ngi nii nekk ci waañ bi ak tàngoor boobu ba tey ngeen nekk ci di góorgóorlu di togg muy neex ngeen di jox nit ñi ñuy lekk lan ngay yëg moment yi nii. xanaa di kontaan rek di am mbégte rek di ñaan màggal gi ñu teew ko at yu bari rek ñu ngi di daal si benn yi daal macha allah kër borom Tawfekh ñu dal foofu rek ñuy ay soxnaam nekk si liggéey bi rek benneel gani rek bëgg ñëpp kontaan rek yàlla na yàlla def daal ñu fekk ay at yu bari màggal gi daal macha allah neex na dañu ko teewee déwén yu bari kàttan yàlla. macha allah ñu ñëw fii nii jëwriñ maa ngi lay ziar. ñu ngi lay ziar bu baax. waaw yaa ngi si am jàmm. waaw ñu ngi am jàmm bu baax kay. waaw depuis suba ngeen nekk ci waañ bi
jàkkaarloog sama cameraman bi depuis suba yéen a ngi fi nekk ci waañ bi lu mu tàng ngeen nekk fi di ko jaayante di togg muy neex di yàq di séddale ñëpp di lekk ba suur bés buñ toll nii di bésu Serigne Touba Mbacké lan nga yëg boo nekkee fii. waaw xanaa di yëg kontaante rek ak mbégte ndax borom moom noonu la ko bëggee muy Serigne Touba nee na bu bés bi ñëwatee ñu santale ko yàlla sunu borom kon ñun nag amuñu lu dul Serigne Touba moo tax ñu ñëw ci bésam bi di jaayante pour jox jaamu yàlla yi berndeel yi pour ñu xewlu ndax noonu la ko Serigne bi diglee waaw di sant nag di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ñu teewe ko ay déwén yu bari. jaajëf di sant ñëpp di ñaanal ñëpp ñu teewe ko ay déwén yu bëree bari kàddu gi benn la wax dëgg yàlla ku ñëw Touba xam ni Serigne Touba liggéeyal na borom bi mbooloo bi wuy si ko depuis suba gaa yaa ngi fii di ko jaayante ku baax. waaw Baye Fall siyaar naa la. maa ngi lay ziar bu wér. ñu la koy delloo. ñëw tey fekk leen ci waañ bi ngeen di def liggéey bu mucc ay di ko jaayante boobu ba tey lan moo waral lii nii. waaw lii soo ko gisee yaakaar naa dama lay tontu rek waaye yaakaar naa àdduna bi yëpp xam nañ ko muy ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul wax ni bu bisam bi fu waay toll ak foo mënti nekk na nga ko màggale bisam bi dañoo ñëw Touba rek waaye suñ togg suñ kër yi sax mun nañ ko def waaye amaana dañoo ñëw fii ngir màggale ko bis bi ànd seeg suñu kilifa Serigne Medoune Seye borom tawfeex nga xam ni moom lañ àndal si liggéey bi. dëgg la fu waay nekk mën na fa màggale ngeen déplacé wu jóge Dakar ñëw bu Touba def ay bernde maanaam moment yi boo ci tollee yow murit lan nga yëg. waaw moment bi boo si tollee nag yaa ngi yëg lu doy waar loo xamante ni du mbégte. aal ngay àndal daal aal ngay àndal ndax da ngay xalaat ku tedd ki ba mu ciy toll di yëg ay coono yoo xamante ni mais après lépp daal fu muy mujjee mooy ay mbégte lay doon daal mais moment bi yaa ngi yëg ni ku tedd ki mi ngi doon yëg ay coono sama fu may waxee mais après lu ci munti toll lépp fu muy mujjee mooy bànneex. coono bànneex daal coono bànneex coono mbégte. billaay. bëggee Fall. ñu ngi lay delloo ziar baay. waa sama gars yi ba tey ñëwal alu topp ma ñu dem jàll ci ginnaaw fi nga xamante ni nii nag fa la mbir mi wulee ñaay ndànk rek ñu jàpp daara jaa ngi nii fii nii moom yaakaar naa ni mooy fi nga xam ne fa la ñuy yàqee fa la ñuy fee salaamaaleykum maa ngi leen di ziar ana ñi doon togg lii ay ginaar la de daa mel ni soxna si yaay booy maa ngi lay ziar. waaw maa ngi delloo ziar. waaw yaa ngi si jàmm. ñu ñëw fii nii tey fekk la nga. ma defaat ko baax na. waa salaamaaleykum yaay booy maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar. waa yaa ngi am jàmm. ñoo ngi sant yàlla bu baax. waa yaay booy ñu ñëw fekk la tey nga joñ booli ginaar waa lii nii fu mu jëm. xanaa màggal ak sëñ Touba gi rek. lii am na maanaa de. waaw fas yéene ko santale sëñ bi rek. ba gars yi duñ ma summi ay waay lii la nii ngeen mariner ko nii defar nii ba mu saf lépp ci màggal. lépp ci bis sëñ Touba bi rek. togg ba mu bëri togg ba mu neex joxe. benn gan yi rek ñu lekk ba suur macha allah kenn du xiif kenn du mar. gis na ci bésu Serigne Touba Mbacké bii nii ngeen nekk fi depuis suba di ko ñefe naaj bi tàng na tàngoor bi metti na waaye terewul yéen a ngi ci waañ bi di defar ba mu neex di jox yaay booy moment yi nii boo ci tollee lan nga yëg. sëñ Touba rek sëñ Touba moo ñu ñor moom la ñuy bégee rek lu ñu mel tey suba ba ngoon sëñ Touba ñu ko def rek moo tax ñu nekk ci suba rek ci suba nanga ne ñu nekk ci waañ bi rek di bégee rek sëñ bi rek bégee rek. bégee rek waaw tey ak suba moom bisu bégee la rek. maanaam lii mbégte bànneex la daal coono bànneex. coono bànneex mbégte rek sëñ Touba rek. sëñ Touba rek ni ko gars yi di waxee léegi nag fii dama fi seen benn yaay Fall boo xam ne wax dëgg yàlla jàmbaare lool def laxasaayam suba ba tey yaa ngi ci mbir yi gars yi neen ginaar yi neex na ginaar yi saf na ginaar yi bari na yaay booy guddi ñu toll nii nga ne ci lii mu tàng jër lan ngay yëg. xanaa sant yàlla rek teg sëñ Saliou waaw gis nga de xéewal yi moom macha allah liggéeyal sëñ bi rek ngërëmal sëñ bi rek lañ ci soxla waaw. waaye yaay booy déet defal nànk wuy ma dañ la fekk nga def laxasaay néew na nga gis kuy dugg waañ di coloo nii may ñu rek ay quelques baat
ci lu toll ni màggalu Serigne Touba nit ñi daje fi bëri lool fees fi dell ndax mettiwul. ngay waxal ma mënuma wax. waaye sama yaay ji nee na mënul wax ci micro. mag Serigne Saliou mënuma wax. nu ma ñëwee waxal. ndeysaan àll bee sori rek nee na barke Serigne Saliou mënu cee wax lu bëree bëri jëwriñ. di gërëm ñëpp di rafetlu seen liggéey ak seen taxawaay wasalaam ñu ngi santaat baax parce que dañoo ne ci liggéey bi. dëgg la nañ la bàyyi nga eggali rek. waaw jeex na waaw ba tey sama gars yi xam naa damay dugaat fee mais di leen rappeler juste que ni lii yëpp bu ngeen gisee mu waral lii yëpp am gannaaw Serigne Touba liggéey bu mu liggéeyaloon boromam ba mbooloo bi yëpp wuy si ko tey sëñ Medoune Seye borom tawféex moom lañ fi àndal muy def ñàkkam def dooleem wàcc sur le terrain ànd ak éléments yi di joxe lekk yi di berne nit ñi. kon moom moo si jiitu ñëpp bro toppaat ma ñu dugg fii nii ci couloir bi xool fii tamit mooy beneen ruq boo xamante ni gi nii nit ñee ngi fi. fas yéene wax dëgg neex yàlla comme ni ma ko waxee rek bernde yaa ngi nii macha allah lu ne fàng moom kenn du ko jeex wax dëgg yàlla waaw buntu bee xaw a kii nag quoi mais bon ñu gérer rek waaw. waaw ba tey ñu def ko rek berne yaa ngi nii damay wax sama caméraman mu dugg rek xam nga yëndu xool wax dëgg yàlla lu ne fàng moom kenn du ko jeex ay centaine de millions le sëñ Medoune Seye borom tawféex débloqué def ko ci màggal gi boo waxee mu ne la xeeb naa ko lool ay centaine de millions ma répété ko le sëñ Medoune Seye borom tawféex def ci màggal gi boo waxee mu ne la xeeb naa ko Serigne Touba loo ko defal xeeb ko mi ngi nii nit ñee ngi lekk nit ñee ngi naan xaside yaa ngi jolli wax dëgg yàlla di jàng alxuraan fu mu toll nii yaakaar naa ne li gars yi waroon a wane ci lu ndaw rek ci li nga xam ne mooy xew ci màggal gi fii nag bu ngeen xoolee gars yaa ngi séddale xam nga gars yaa ngi séddale añ yaa ngi nii ndànk par ndànk rek bu leen ma summi nag kii benn xale bu jigéen la mi ngi nii tey ci plat yi kaay ñaari kaddu rek yow da nga ñëw nii añ yi pare nga séddale. waa gis nga de. nga màggal si. waaw dama màggal si. nga dëkk Dakar. non non Thiès. Thiès nga jóge ñëw màggal si kër sëñ Medoune Seye borom taw bi. waaw. dafa mel ni da ngaa xiif ba ma bàyyi la nga teg léegi gis nga moment yi nii gars yi nii di servir di teg c'est un peu la cacophonie wax dëgg yàlla. converge xam nga le monde entier fépp fu waay ne day jug ñëw màggal si fii nag comme ni ma leen ko waxee tout à l'heure café time copain naka mu. Fall ñu ngi ziar bu baax Baye Fall. café gu neex yi gars yi di naan fii lañ koy segge. waaw gis nga ne waaw café gu neex bu gars yi di naan booba tey fii lañ koy seggee daal waaw comme que day ne ci màggal gi moom te maanaam ci ñoo féetewoo ci wàllu café gi. ba tax na dinañ def suñu kéemtalaay kattan ci anam yu mu gën a neexee anam yu mu gën a sellee maanaam di ko defar suba si bëccëg gi maanaam suba si ba guddi gi képp ku bëgg ñu xeeli la café Touba di ko sant Sëñ Touba ci màggal gi te it di saaxu lépp. maanaam amul arrêt daal. gars yi bu ñu yeewoo suba ba 2 heures du matin ku bëgg café dina naan. cin bi du taxaw gars yi bu ñu yeewoo suba ba keroog ñuy tëdd képp ku bëgg boo ñettalee xeeli café ndax ci la ñuy fas yéene léegi Sëñ Touba ci màggal gi. d'accord ñu ngi lay jaajëfal. kontaan trop waaw mu nekkoon benn bureau boo xam ne voilà moom spécialement xam nga ci café gi la ne léegi xam naa ne dañuy def wàcc rek. non man damay añi nag sama gars yi dañ leen wàcc dem añi li yëpp ci màggal gi la nag naturellement ak Fekh TV amul xam nga rek yenn wesh yeeg kii yee lépp day ñëw de façon naturelle ñu gérer ko gis ngeen de boisson ya nekk nii gars yi di servir ma yóotu si benn en attendant mais maa ngi nii fii dama fiy fekk voilà membre Fekh TV yi waaw waa Fekh TV maa ngi leen di ziar waa Fekh TV ngi nii di añ ci maa ngi nii borom revue de presse noo dundee màggal gi. màggal gi neex na macha allah di ñaan yàlla ñu fekk ko ay déwén rek ñaanal tawféex mu def ko ay màggal yóbbu ay élément am télé bi daal di xuus yaatu. waaw ñu gis ngeen mobiliser équipe bu rëy ñëw Touba fas yéene def couverture màggal gi revue de presse yi ngi jàll information yëpp ñu ngi jàll sur Fekh TV
yan baat ngay sànni ci loolu. waaw comme ni ngeen ko gisee rek Fekh TV moom instant bi dañoo fas yéene liggéeyal sëñ bi rek fas yéene yaatal affaire bi rek puisque moom dañoo ñëw ngir màggal gi revue de presse bi reportage yeeg yëpp dina màgg incha allah. d'accord lu waay soxla ci information ci màggal gi na ñëw sur Fekh TV léegi nag yaakaar naa ne sama gars yi xanaa ma def nii rek jàll fii fekk fii sama père. waaw boo ko déggee Fekh boo ko gisee Fekh lii moo tax ndax lii mooy màggal bu sëñ Bamba lii mooy kër Maam Jaara fekk nga teg sa ceebu yàpp bu baax. ndawal nga bari lool kaar ma bokk koog Modou Baye Fall sama doom ak mama waa Fekh TV. waaw ànd ak waa Fekh TV ñu ñëw war a añ yu bëri bii di ñaanal say borom tawfeex mu yàgg fi. kenn du Serigne Touba. waaye kenn du Serigne Bamba moo demoon ca géej ga moo julli woon julli ga sànni der bi jëba tax suuf bés ba ñëw mu ni damaa bëgg ngeen ñëw sant le ma yàlla li nga xamante ne mooy li ma yàlla defal amul murit amul xaadir amul tiijaan kii wax nii mooy tiijaanu sëñ Bamba. dégg ngeen loolu sama gars yi tiijaanu Cheikh Bamba gi noonu Père Mbaw borom Ndakaaru borom Sénégal léegi nag sama waa ji ñëwul ñu toog def añ buñ paree ñu continuer. waaw maa ngi nii de fekkaat alaaj dërëm gaajo ci mbedd bi ba tey mu ne ci dërëm. gars yi yaakaaroon nañu yow daal ci wàllu bégal gars yi. comédie rek nga mënee. waaye tey ñu fekk la fii Touba ci beneen xar kanam. mais Cisco man dong daara laa damaa jàng alxuraanul karim ba wàcc ko jàng ay xasida Serigne Touba miin ko lool nag may doomi donga daara dégg nga jóge ci daara door a tàbbi ci aar lii miin naa ko de xasida rek miin naa ko may ñu lu ndaw. waaw xam nga li ma la mën a may bëri na ndax Serigne Touba dane xam dan li mun si ni danaa wadaa i wa mun si li sifaa i wa dawaa i man amaral xibaada bi duhaa i li yet faxon bihi anil balaa i loolu lépp Serigne Touba wax na ko waxaat kun kaati man li durri wal bu saatanan xasdan wa taxlul jiila yaa mu taxallimu laa tuk siri shakwa fa kun mu tajallidan xataa te journa naasu annaka mulhimu kon Serigne Touba li mu bind bëri na li mu wax bëri na. waaw bu leen jaaxle may ma bu leen jaaxle de alaaj dërëm gaajo la de menn mi waaw. waaw jarul jaaxle jarul jaaxle. damay leeral rek te gars yi dañ lay gis ngay comédie di kii ñu yaakaar ne xam nga ndeka dañuy fàttali ne comédiens yi ay nit lañ ay jullit lañ ay ñu tarbewu lañ. comédiens yi buñ dee 100% 90% yëpp ay doomi donga daara lañ ñu jàng alxuraan lañ ñu xam diine lañ loolu moom secret boobu man maa la ko jox moom waaw dañ dul gaaw a xuus ci côté boobu rek waaye boo ñu ci laalee nag ñu dugg wax. loolu it nañ def émission gën ci yaatal. incha allahu rabbi jeex na alaaj dërëm la woon ngeen dégg ko wax dëgg yàlla mu génnee ay bayit ci xasida Serigne Touba yi wax fi loo xamante ne ni ñu bëri ñu yaakaaroon ne comédie rek la mën waaye tey jii juum na ba tey jii ñu ne ci biti ne ci mbedd bi fas yéene wala ñëw ñu seen ne sëñ Madoune Seye borom tawféex waa sëñ bi sëñ maa ngi lay ziar xam naa ni amoo jot temps bi mayu la ko. mais dañu bëggoon nga sànni quelques cadres rek par rapport ak màggal gi. ak wax dëgg neex yàlla. niñ ci sonnee niñ ci investir Dakar ba fii bi ñuy ñëw démb ci yoon bi nga gaare def ay escale def ay berne jël ay reportage képp kuy seetaan Fekh TV xam nga ñu ngi koy gis ci commentaire yi yëpp nit ñi gis nañ ni ñu couvrir ak liñ ciy investir ñu bëggoon nga sànni ci ay quelques cadres rek. waaw xanaa dañ koy tënk rek. waaw sëñ Touba moo woote nañ na ci màggal bi rek. ndeysaan dégg ngeen Serigne Touba moo woote nañ def ci màggal gi mu nekk ay kàddu yu gàtt te am solo waaw léegi nag benn élément moo ma dese parce que damay wër xobar mu nekk benn élément boo xam ne biir Fekh TV la nekk tey ñu yónni woon ko reportage mu daj fa lu ne daj fa Safa ak Maodo léegi nag xobar laay wër te gisaguma ko fu mu toll nii dégg naa ne daal tey moom yëngal na màggal gi yëngal na Touba waaw kay mi ngi nii doomu nay Alaaji Mor xobar. waaw maa ngi lay siyaar gis ko. xorom borom Fekh TV. dafa leer amul xalaat yow tamit maa ngi si ginnaaw. maa ngi lay ziar jugal ñu def ko yow. delloo siyaar gaay. waaw mais ñu gis nga jóge Dakar ñëw Touba fas yéene màggal si d'abord ñu gis nga ànd ak équipe bu Fekh TV ngeen def liggéey bu am solo. dafa leer waa léegi yow yan kàddu ngay sànni d'abord balaa dara di xew. waaw màggal gi sant yàlla validé na neex na mais comme ñi ñëwagul buñ ñuy dégg nañ bàyyi xel ñaar yi. ñaar yan. mooy yoo ak tàngaay. waay. waa démb ba mu ñëwee am na lu naan ma nii
naan ma nii may dévier ndekete yoo la. yoo boobu nu mu toll. yoo bi mbër la ma wàcc dem sur le terrain am lu may topp benn genre lampe douce. ci misaal yoo boobu ban mbër nga koy niróole. yoo boobu dama koy xool dafa mel ni Balla Gaye nga xar ko rek jël Bombardier rof si jël Eumeu Sène rof si mais sànq damaa dem si naaj bi fii tàngul sant leen yàlla jul séenante bi sant seen juróom benn waajur seen yaay seen papa papaam ak yaayam seen papaam ak yaayam am lu may topp. répété waatal ma loolu ñu sant suñ juróom benn waajur. waaw seen yaay seen yaay papaam ak yaayam seen papa papaam ak yaayam. dégg leen loolu kii mooy Mor Xabar borom Fekh TV. mais li ma doon topp noonu bu ma buusee mu topp ma buusee mu topp ma jékki-jékki ñàkk tooy xep mais man ni ku nekk si sas pour man sas bi mooy tàq ma def nii rek lakk ndekete jant bee ma doon topp. gars yi mooy li ñuy wax dañuy allier l'utile et l'agréable gannaaw bi ñu demee ci lu sérieux li nit ñi togg leen kii mooy Mor Xabar essayer de le comprendre nee na dafa doon dox répété waatal loolu. dama ni damay dox am lu may topp mel ni lampe douce xam nga lampe douce boo nekkee ay grand théâtre lampe boobu dina topp lumière boobu. zone daal mu zone bi pour man moom moo may topp ma jékki-jékki ñàkk tooy xepp pour man sas lañ tijji comprendre nga mais ba ma defee nii rek dama ne ayya rek lakk ndekete jant bee ma doon topp ndax tàngaay Touba laa lay tegal de. maanaam daal mel ni naaj daa wàcc sa kaw. dafa wàcc ok d'accord nga ñàkk tooy xepp si d'accord mais coono bànneex la nag. ndax Serigne Touba. moo liggéeyal boromam. dafa demoon. daj lu ne. mais dem bi booy xool. loolu la ne ni ko nit ñi santale loolu ni ko nit ñi màggale. dëgg la waaw xam nga maanaam ku ne am nga Serigne. gars yi dañ koy wax mais ku jàkk fàllu ngay woo mais tamit dañ ne oto lu mu rëy benn bëri nay chauffeur mais kenn nay conduire tey la gaal bay rëy sëñ Bambaay dawal sëñ Bamba mooy dawal bàyyi sëñ Saalihu borom jàppandal xabbaan borom la nga ne ndookaar borom daaray julu daaray umul xuraan daaray daadu xurus borom ñaari daara yi ci ngaabu borom joowaan geesaroon xëy ga kookoo ne woon jox leen man ndaw ne ma def si ñoom la Bamba defoon sa mag ñi doonte mënu ma ko sax waaye dinaa ko jéem man damay waaj màggal rek sama xol day sedd day mel ni père aada bu may waaj màggal rek sama xol day sedd day mel ni père aada buy waaj màggal kooku bëggul gëmul lijjantiwul ku dul Serigne Touba. d'accord léegi am bëggoon nga defal ma benn bref résumé nous allons juste parler un tout petit peu en français hein je suis là en direct sur Fekh TV avec le ndaanaan kulli fadri Alaaji Mor Xabar. bon. Bonsoir, Jusco. Mor Xabar, vous allez bien? Ouais, elle va bien. Quelles sont vos impressions par rapport à ce grand magal? Ouais, le grand magal de Ahmadou Bamba, Borom Touba, ça fait un plaisir, ça fait un bail, ça fait très content parce que juste veux arriver au Touba, le cœur c'est glacé, tellement glacé. Le cœur glacé. Le cœur, ça s'est glacé tellement. D'accord. Vous remerciez l'équipe Fekh TV. D'accord, maintenant vous êtes là en tant que quoi? Moi, vous êtes en tant qu'un homme, un nid. Excusez-moi, vous devez comprendre qu'il est en train de me tuer là. Les gars, moi je suis mort. Waaw mi ngi nii xam naa ni dina leen jaaxal trop waaye maa ngi nii ak benn ndaanaan l'artiste international comédien ndaanaan ki nga xam ni 2020 ba tey moom moo téye comédie bi waaw xajalu ci kenn dëgg neexul tey nag Kaaw ñu ngi lay ziar. waaw Cisco maa ngi lay ziar bu baax a baax. mbaa yaa ngi am jàmm. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi am jàmm bu wér a wér. waaw mais ñu ñëw Touba Mbacké fekk la fi nga ñëw def déplacement. ci bésu màggal gii d'abord dañ lay laaj lan mooy sa teewaay fii ba pare. waaw doonub taalibe balaa dara xew doonub taalibe mu nekk ci ñun avant ñuy doon dara waaw kon loolu dara du ko dindi màggal moom ku ne xam na ne Serigne Touba bi mu koy wax waxul sax murit yi te ni képp kuy jaamu yàlla bu bis bi delisee santale leen ma suñu borom waaw bis boobu moo ñu indi ñu koy santale yàlla di ñaan yàlla ñëpp yokku ci ñi ñëw ak ci ñëwul yàlla na ñëpp yokk. waaw ñu gis nga ànd ak sëñ Medoune Seye borom Tawfekh gis ne wax dëgg yàlla ci départ bi ba tey ngeen di def ay escale di berne nit ñi ci yoon bi ñu egsi ngeen continuer di berne xaside di jolli gars yi di jàng alxuraan jamono yii nii Kaaw lan lay yëg ci xolam. waaw li may yëg ci xol bi mooy mbégte laay yëg kontaante laay yëg
Medoune Seye nag sëñ Medoune Seye kenn dootu ko présenté nit ki nag bu ñu nee fa nga ni la nit ki def di Olof Njaay di wax naan nit boo ko defee nen rek ni mu la defa tax waaye daf maa téye bëggal ma boppam téel ma boppam te àdduna kuy dund di def yëfi nit Cisco yàlla moo def loolu ba pare mu bëggal ma boppam ba pare nekk koo xam ne dafa ëmbul nit ku yaatu la waaw màggal gi ren mu ne ma nag am naa yéene nga ñëw taral ma am naa yéene ñu ànd man ak yow waaw nag loolu bu ma ko xasee ba wax ma ko du ma def lu dul defal ko li mu bëgg ndax ci itey jaam ñi lay taxaw fu mu toll waaw loolu mbégte la te muy taalibe Serigne Saliou nekk ku bëgg jaam ñi ku bëgg jeunesse bi kon kooku dañ koy fekk si ci yoon wi nag mbégte la waaye damay wax ne ndogal yi ci am yëpp yal na suñu borom defal seeni borom jàmm waaw ndax ñoom ñëpp yiw rek lañ doon wut si waaw yal na suñu borom def tawfeex ak taysiir macha allah. yàlla na suñu borom def tawfeex def taysiir mu doon ay kaddu kaaw. léegi dernier mot bi dama bëggoon laaj la en tant que artiste. comédien nga ñëw màggal si. xam nga di nekk sur le terrain. nit ñi foo romb nit ñi kaaw nan ngay gérer loolu. waaw li may gérer loolu mooy wàcce sama bopp doonu taalibe jël kaaw teg fële su ma bëggee ànd ak ñëpp damay wàcce sama bopp jël kaaw teg fële. taalibe bi daal moom màggal. très bien taalibe bi laa ñëwee ci Touba moom laay fas yéene dunde xale bu ndaw na ma téye ñu waxtaan def yëfi taalibe def yëfi ndongo pare nañ ci waaw franchement def yëfi ndongo def yëfi taalibe waaw jeex na waaw tey fii moom maanaam li ñuy wax star fooru fi bu la nit bëggee nag dajeeg yow saafoonteel ak moom mais wan ko jikkoy taalibe defe naa looloo foor fii. fii sax sëñ Bamba mooy star bi. mooy star bi sëñ Bamba kenn benn star moo am muy sëñ Bamba Xaadim Rasul waaw macha allah. bëgg ci yow kontaan naa ci yow jëf yow. sama gars yi waaw gis ngeen mu nekkoon Kaaw di artiste di ndaanaan di wax dëgg neex yàlla artiste comédien de renommée nekk ku oyof tamit fu mu jaar nag xam nga. nit ñi di ko non di nga wax de mon général non sànni si ay kaddu rek ndax booba tey ñi ngi nekk ngeen gérer sécurité bi gérer protocole bi lépp di naaj te tamit ku ne màggal xam ne oto yi bari na yoon yi xat na mais teewul ngeen gérer sécurité bi ba ñu egg si jàmm yan kaddu ngay sànni. waaw xanaa sant yàlla rek di ñaan yàlla ñu yàgg fi di ko teewee chaque année di ñaanal kilifa gi nag Serigne Medoune Seye borom tawfeex suñu borom yàggal ko. ndax nit ku baax la ñun bu ñu demee ba miinu yoon bi moom la bu ñu dalee du ñu indi màggal boobu du tey boobu mën naa ne oto yi sax barewul waa chaque année nag ñu nekk ci ren nag ñu dal kër rakkam bi di kër Soxna Jaara moom it di ku baax muy koo xamante ni waaw ku fonk yoon bi la moom it ñu ngi ñaan yàlla képp ku fi ñëw lépp loo fi indaale képp koo xamante ni ñëw na ci bis bi suñu borom defal la jàmm ci doole borom Touba kenn ku nekk bépp soxla boo am rek nga teew ci bis bi rek ki barke màggal gi yal na suñu borom faj aajo yëpp kenn ku nekk yal na yàlla sàmmal ñëpp yàlla taxaw ñëpp ki barke borom Touba bi ñu yaakaar. yàlla taxaw ñëpp ci barke borom Touba waaye léegi ñu gis sur le plan organisation xam nga gérer ngeen ko ba lépp di jaar yoon lan mooy secret bi. waa xam nga ñun dañoo nekk kër Serigne Medoune Seye borom tawfeex waa ñun gérer maanaam ci mbooloo daf ñu ko tàmmal mbooloo nu mu toll mun nañ koo gérer kenn ku nekk mun naa gérer mbooloo bi moo xam ci yoon bi la wàllu dawal moo xam ci biir kër gi la moo fépp fu ñu nekk daal loolu yëpp daal bu ndemee ba tey ba mun ko ba lépp jaar ci yoon ci ngir jëmmam la Serigne Medoune Seye borom tawfeex lépp daal ci lu baax moo ñu ko jàngal moo ñu ko won kon lépp daal dañ ko koy delloowaat lépp moom la waaw. ñu ngi lay jaajëfal mon général yaa ngi assuré jaajëf léegi sama réalisateur sama preneur de son ma bro Tito bu dee doyal nga rek xam nga mën nañ ko kët jox gars yi rendez-vous ci yeneen univers xam nga ci yeneen situation comme je vous l'avais dit dinañ leen woon lépp loo xamante ni nii mi ngi xew ci màggal gi balaa may tëj ma jël ndaanaan DG sànq dañ ko fekkoon mu nekk ci liggéey bu metti xam nga ba mënul woon a wax léegi nag mi ngi nii gannaaw ba mu joxee nit ñi ñu xéewalu gannaaw ba mu joxee nit ñi ñu barkeelu de Dakar à Touba nag laay wax de yoon bi yëpp gars yi xiifuñu maruñu sentiruñu sax ne ñi ngi def chemin quoi Balla maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar Cisco. waa yaa ngi am jàmm. waaw sant bu yàlla doolee ma jël. Balla
xadar bi nga àndal pas-pas bi nga àndal guddee tëdd teel a yeewu nekk ci na gaa yi bëgg na gaa yi kontaan lan la. Cisco bon ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp di wax alhamdulilah Fekh TV ci màggal gi nga xam ni wax dëgg yàlla Serigne Touba Khadimal Moustapha moo ko daan màggal ngir suñu borom ñu ciy doxee di ko jëfee rek mbir mi ngi ma laaj moom gudd na gàtt na maanaam ci gàttal damay wax ni pas-pas bi defewu ma ko nenn wul lu dul rek ànd ak taalibe assisté gars yi jox leen seen wàccuwaay jox leen ni ñu moom teg leen ci ay conditions jox leen ay berndeel ba puisque ñu xam ni liggéey rek boolewuñu ndax bu dul liggéey tamit ñun famille lañ bon képp ku ci xewle dañu lay taxawu kon ki nga xam ne ni mooy sëriñ bu mag bi bu xewle franchement dañu war a taxaw ñun tamit def lépp berndeel gars yi ñëpp kontaan kon comme équipe la te dañu bokk benn esprit bokk benn affaire boo xam ne ñun ñëpp yaakaar naa ni force la ñu bëgg Fekh TV jëm ca kaw du ñu mën lu dul rek li ma la wax la rek mooy macha allah fexe nu ñu toppatoo gars yi bëggal leen pour seddal seen xol. toppatoo gars yi bëggal leen seddal seen xol mais Balla Alou da ngay waaj suuf jëlal ma Balla tànk mi gis nga nu mu tilimee yére bi gis nga nu mu tilimee takk te ku ne xam ne yow lan ngay représenté ci structure bi ñu nekk nii xam nga kilifa nga fi di représenté lu rëy mais tey dama bëgg nga jàngale lu ndaw oyof bi nga wane wàcce sa bopp bi tax nga dugg ci waañ bi te mënoon nañ ne du sa cër mais da nga ko ñëw jaayante ko ñu gis la ngay séddale ay ñam mënoon nga toog sa ruq ñu lay indil ngay lekk. waaw dëgg la xam nga ginnaaw suñu borom yaakaar naa ni ñëpp ay doomi aadama lan doomu aadama képp nag laa la wax doomu aadama dong yàlla nag suñu borom mu may la mu néewle ak da ngay oyof parce que suñu borom képp koo xam ne ni da ngaa yëkkati sa bopp da ngaa yëkkati sa bopp ba tax ka ngay xool ci suuf mu tuuti ci yow yaakaar naa ki taxaw ci suuf teen di la xool ca kaw moom it noonu ngay tuutee ci moom boo ko réyalee it mu réyal la kon nit rek foo ko toll mu toll la fa man nag pour man ay affaire de DG ak ay affaire de directeur ak yooyu noonu ñoom seen dama jàpp ni ay lu yam ci gémmiñ la rek waaye li am solo daal mooy amuk taalibe am cër yamale sa bopp ak nit ñi xam ne gënoo kenn gënu la maaseeg ñëpp yaakaar naa loolu boo ko defee pour nga jëflanteeg doomu aadama yi dana yomb loolu laal waaw. jeex na yaakaar naa ne résumé na ko xanaa di la wax rek nga wax ñu sa dernier mot ak lan ngay digal jeunesse bi nga xamante ni ki nii ñoom ñooy ut dara ñëw fii nii màggal si. waaw xanaa di waxaat rek que ni Fekh TV ca kaw ca kanam di masawu coono sama techniciens yi sama reporters yi di leen wax ni leen màggal gi wax dëgg yàlla seenu liggéey gis naa ko rafetlu naa ko kontaan naa ci particulièrement yow mi nga xam ni wax dëgg yàlla yow tamit yaa ngi ci subaak ngoon guddeeg bëccëg di leen masawu coono di leen encouragé di leen wax ni bu baaxee yéen la baaxal bu defaroo yéen la defarul ñaanuñu yàlla mu yàqu te yàlla bu mu yàqu kenn bëgg ko waxaat jeunes yi encouragé leen que ni gëm sa bopp rek moo fi ne joob rek moo fi ne loo xaar yàlla sunu borom dina la ko jox ku ci nekk sa wërsëg yàlla xam na ni bala ngaa dee di nga ci jot kon courage rek ñu nekk ci jaa ngeen jëf. jaajëf mu nekkoon Balla di directeur administratif Fekh TV di ndaanaan ressources humaines équipe bu Fekh TV bi ngeen di gis yëpp moom mooy nekk seen ginnaaw xam nga boot leen di leen gérer lépp lu gars yi bëgg ak lu ñu yittewoo mu def bàyyiwul dara léegi nag xam naa ne damay jël à la ramasser rek sama gars yi ma fekk leen fii sama gars yi maa ngi leen di bëggee di leen ziar jëwrin mbaa yaa ngi am jàmm waa ñu bëggoon xama rek comme ñëw fii fekk la biir Touba Mbacké ngeen nekk ci waañ bi nekk ci bernde yi lépp ci liggéeyu Serigne Touba waaw guddi yi ñu toll nii lan ngay yëg. waaw xanaa mbégte rek di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax te xam ne tawfeex gi ñu defal mun ñu koo fay ndax ni sëñ Moussa Ka dana képp koo xamante ne màggal nga bési tukkeem bi aj nga umra nga te am nga yool ga kon loolee boo xoolee am na ñoo xamante ne dem nañ màkk ba ñëw te tawfeex googu amuñu ko kon nag tawfeex googu buñ ko Sëñ Tuubaa defalee maam dañ ko war a sant bu baax a baax a baax a baax te màggal nag moom daanaka maanaam amul tijaan bi amul murit bi amul xaadir amul lépp maanaam ñëpp
képp kuy jullit daal. waaw tawfeex googu maam ñëpp dañ cee war a tàbbi ndax Sëñ Tuubaa ba muy dem ci géej gi demul murit gi kese ndax ba mu demee liggéey ba dikk ci la wax jan rujohi ila xawmi sahadatana ba tak fi na yow ma jami xal xiniraana kon kooku bu ko neexoon mu yemaloo ko ci murit gi ke mais maanaam ñëpp rek la ko yemal kon loolu maanaam dañ ko ciy sant bu baax a baax am mbégte lool ñoo ngi tuub nag bu baax ci kàddu yi bu baax a baax jërëjëf. jërëjëf jëwriñ ñu ngi lay bëggee di la sant waaw bu dee doyal ngeen gaay wala ma doy na ah daa mel ni Tito doyalagul de waa mais ma ñëw fii nii dajeeg benn jëwriñ non di nga wax de non da ngay wax de amul yooyu de Serigne Touba waaw Mbacke Balla Aïssa ñëw fekk la fii nii ci màggal gi suba ba tey ngeen nekk ci waañ bi di gérer tàngoor beeg yëpp teewul ngeen nekk ci rek ñu bëggoon nga sànni ñeenti baat rek. waaw jàpp rek bàyyi barki yàlla mooy loolu mënu ma wax action la jàpp si rek. looy yëg yow booy jox nit ñuy lekk di kontaan di bég. non jàpp si rek affaire la barki yàlla. d'accord waaw sama gars yi yéen a ko gisandoo dañ ñëwoon juste rek pour defaral leen benn mini reportage par rapport ak li ngeen di gis ci màggal gi waañ bi ñu nekk ay jàmbaar yoo xamante ni nii depuis le matin ba guddi ñooy nekk fii di yaatal di jox nit ñi di leen servir ñu lekk ba suur di naan ba seen biir yi fees dell wax dëgg yàlla lii nag Touba Mbacké la am Serigne Touba liggéeyal na borom bi lu war a mën a tax fépp fu waay nekk ci àddina dañ fiy ñëw Touba ou la ville sainte où convergent bon nombre de personnes des centaines et des centaines de milliers voire des millions ñëw pour màggale Serigne Touba li nga xamante ni nii moom la demoon defi ji maanaam li ñu naan le départ à l'exil raar na nag ngay gis loolu nit ku ñu woo ci xare mu war a dem defi ko ne nit ñi nañ ko santale Serigne Touba amul morom. gars yi ma leen di wax rek di leen jox rendez-vous ci kanam sur Fekh TV vous n'allez rater rien par rapport ak lépp lu fi xew. am out.